alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seere na mu benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala bu bokk ñu déggal ñu ñëpp. noo ngi leen di ndokkeel ci bis bu mag bu tedd bi ñu nekk muy bisu korite. gannaaw bu nuyoo suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekk tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di ñaanal kilifa barab bi ñu nekk di xalifa usra omar yi yëpp muy Serigne Malick di ñaan suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di delloo ñaanal tamit kim dénk penc nii muy Serigne Khalifa ak rakkam yu baax yi mu bokk nekkal ci penc mi ngir sàmmal ko liggéeyam bii, waaye di ndokkeel jullit yëpp fépp fu jullit mën a bawoo bàyyi ko fa ñëw ci barab bii ngir joxe sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ànd ko njaboot yi. ñoo ngi leen di ndokkeel te di leen ziyaare te di leen jaajëfal te di leen baal àq te di leen ko baal. mbokk yi bisub tey bisub sant yàlla la, bis boo xam ne jaam bu ci nekk war nga kee sant borom bi subhanahu wa taala, waaye bisub bàkk yàlla la ak tudd yàlla, waaye bisub lekk la ak bisub naan. bis bii dafa xaraama woor, ndax boo ko wooree li yàlla subhanahu wa taala war a ganalee ay jaamam gannaaw bi mu wooree weer yi ba mu jeex, su boobaa da ngay génn ca kadar boobay. su boobaa tamit juwee nga ak sharia ci ab jullit warta juwee ak sharia. bokki jullit yi ñu xam ne feete lislaam yii bu ñu ko suñ borom dogalee ñu di ko feet defu ko ngir fo, defu ko tamit ngir caaxaan, daf ko feet daf ko def ngir ñu delloo jukkal borom bi subhanahu wa taala ak sant ko. loolu it ñu bàyyi ci xel, kon du feeti fo du feeti caaxaan, feetu delloo njukkal borom bi subhanahu wa taala la. waaye tamit suñu borom da ko def ngir nit di ko fàttali di ko tudd di ko bàkk, waaye tamit suñu borom da ko def ngir ñi di ko topp ci lépp loo xam ne santaana na ngir ñu topp ko def. waaye nag tamit dafa def feet yooyu julli bu ci nekk di jégglu yàlla di baalu yàlla ngir borom bi subhanahu wa taala mën laa jéggal. mbokk yi li ñu fas yéenee waxtaan ak yéen ci lu gàtt mooy lenn ci jugee yàq yi ci jamono ji ñu nekk, li ko sabab ak daasa bi ci nekk ci waxin wu gàtt wu tënk wu mën a jaral yu ñun ñëpp. bi ci jiitu mooy lompañu gëm yàlla gi nga xam ne seetlu nañ ko ci jullit yu bari seen liimaan na mu waroon a dëgëre bu doon ba tax na léeg-léegi ñu yëkkati yenn kàddu wala yenn jëf yu méngoowut ak yoo xam ne lislaam daf leen a sant ngir ñu yëkkati ko wala ñu jëf ko. moo waral it léeg-léeg nga dégg ci jullit yoo xam ne seenu ngëm dafa woyof, seen bokki julli nga ci ay tolof lu mel ne Iran fi mu toll nii ak Palestine nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe, ñun jullit yëpp ñu war a la soutenir. nga dégg ci yenn ci jullit di wax loo xam ne méngoo lu ab jullit war a wax, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon jullit yëpp seeni daree doonay weccante, al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum mooy lan bépp jullit ak fu mu jullitoo fu mu nekk lu ko naqari wala lu dal ci kawam wala lu koy gaañ, yow jullit boobu war ngaa participer cooloolee ko naqari wala nga koy gaañ. moo waral ñi ngi ñaanal suñu mbokki Iran yi ak Palestine yal na leen yàlla defal jàmm ca may leen ndam ci kaw Israël ak américains yi ak yu mel ñoom. ñaareel bi mooy ci yàq-yàq yooyu mooy néewu xam-xamu sharia. xam-xamu sharia nag mbokk yi mooy xam-xam bi tax nga xam ni ngay jullee, nga xam ni ngay wore, nga xam ni ngay aje, nga xam ni ngay jëflanteeg doomu adama yi. loolu yi nag jullit bu ci nekk war na caa góorgóorlu te gis nañ ne jamono jii kat ndaw mi bari
dënmal nañ wuti xam-xam waaye ñi ci ëpp it dënmal nañ wuti àdduna ak alal te nit ki kat lim gën a bëri jiital mooy fexe ba xam ndax soo xamee da nga xam fi ngay teg sa tànk moo tax suñ Tuubaa ne woon yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il-huda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majaalisa taqaawa. yéen ndaw ñi suñ Tuubaa nee na bu leen soxla woo ak jub da ngeen soxla woo jàng te fas yéene xam li ngeen di jàng ca moytu ko barab yi nga xam ne barab bi mooy texee dén te Cheikh Xaadim kat nee na woon yàlla mi ko jox sharia moo ko jox xaqiqa mu boole woon sharia ak xaqiqa di dund kon bépp taaliba li la war lépp loo mën ci sharia ji na nga ci góorgóorlu waaye loolu lépp loo mën ci xaqiqa ji na nga ci góorgóorlu moo taxoon mu ne woon aataani al xaqiqatul munawwara man qaada li shariatul mutahhara. beneen bi ci des mooy ci li yàq jamono ji ci sabab mooy ñàkk a digle lu baax ak ñàkk a tere lu bon. kilifa yi am ngeen responsabilité ci digle lu baax ak di tere lu bon ci biir njaboot bi ak ci taalibe yi ngeen yilif. ab taalibe bu sikkee jébbul moomatul boppam bu ko rus ngir addina yu bari bu ko rus ngir daraja bu ko rus ngir situation loo ko war a digal ca yàlla digle ko nangu ko digal loo ko war a tere ca yàlla tere ko nangu ko tere. kon bokk na ci li yàq jukkee jamono ji mooy ñàkk a digle lu baax waaye tamit ñàkk a tere lu ñaaw. beneen bi ci des mooy ñàkk wuy di yàlla ci ab wooteem. wuy di yàlla ci ab wooteem nag mooy lan mooy li yàlla wax nañ ko def li yàlla nag buñ ko def ñu mën bañ koo def. beneen bi ci des mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon bàyyee ne leen ñaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee sama gannaaw lu ngeen réer mukk muy kitaabullah wa sunnatu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. te téere bi yàlla boobu bokk yi fii ñu taxaw tey jii di fi wax ki sañ ci fii ci nii koroog bu ñu tàmbali woo Cheikhul Khadim ba Cheikhul Khadim woo yeeyu ko daf ko woo ba ma ñëw ne ko Amar ñaata loxo nga am mu ne ko ñaari loxo mu ne ko al-yumna kitaabullahi ndeyjoor bii na nga ci jàpp alquran càmmoñ bii na nga ci jàpp sunna rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko Omar loo gisu ci alquran gisoo ko ci sunna bu ci attewu. kon maa ngi dégg saa bopp ñun njaboot gi dañuy bàyyi daanu di wax waxi daanukat wala ñu jëf jëfi daanukat am na fu ñu tegtal ak fu ñu joxoñ ne ñu jël suñu tànk de ko teg foofu su boobaa lu mu bëgg danañ ko am. moo tax it koroog ba mu ko yeewee ba mu ko dénkee loolu la nga ko waxoon leen la na nga dem njàmbur te jàpp sa njàmbur ci ñett bu ko fa bëgg lu ma yàlla mayit man Ahmadou Bamba mayit ko rasulullahi bëgg ko ci àdduna di jafe na ko Amar bankal mu bank mu ne bu dund ci faatu woo yàlla may bu kenn bakkan bu mas dund faawu da nga mas dee baax te kenn ŋàññee su lu amul ku baax ñu teg lay sànni lay crack sànni lay xeer sànni lay bant waaye boo mu doo mën a jàng ñetteel ba mu ne ko jaamu yàlla ci dugg bu àjjana rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maahi xulubun yaati. kon na leen góorgóorlu ci jaamu yàlla rawatina ñu ndaw ñi na leen góorgóorlu ci def lu baax rawatina ñu ndaw ñi bokk na ci kon li nga xam ne mooy yàq du ko yàq ci ma ni mooy maanaam ñàkk wuñu borom subhanahu wa taala. waaye nag li gën a yittewoo ci li nga xam ne mooy jukkoy yàq yooyu mooy topp bànneex topp suñu bànneex rek lu ñu neex ñu nekk ca lu ñu neex ñu wax ca rey ñu suñu bakkan jéem ko ñu jëmal ci yàlla waaye li ñu arrangé rek la ñuy jël li arrangé diine ji nga jot ko fa nan rey suñu bakkan yi ci lépp loo xam ne bànneexu àdduna la te jubal suñu bakkan yi ci lépp loo xam ne mooy bëggloo borom bi subhanahu wa taala. li ci des mooy jamono ji ñu toll bokk na ci li yàq jikko yi li ko sabab mooy néew kersa jeex tàkk lu waay neex wax lu waay neex def fu waay neex fanaan fu waay neex yenn léegi-léegi sax da ngay dégg yoo xam ne maanaam da ngay xam ña koy yëfe wala ñu koy wax ñàkk kersa dong moo tax ñu ko def. suñ demee nag ba jamono joo xam ne néew kersa dafa am kersa amatul su boobaa kon xam ngeen ne jikko yàq yooyu ñu ngi ci. bokk na ci loolu mooy wér gi ñu yàlla jox bokk yi nan ko delloo yàlla ca bañ koo sànkal li moom. waaye léegi li ngay gis mooy da ngay am kattan am wér am doole daf jeexal ko ci làmb ji jeexal ko ci théâtre yi jeexal ko ci football bi jeexal ko ci leneen te bañ koo jox yàlla ca ba liggéey yàlla dana la ko laaj li la yàlla laaj nag ëllëg sàmm ko rek moo ci war. beneen bi ci des mooy jot suñu maxtaan ngay wax léegi ci bayaan bi li mu doon wax léegi jot goo gis nit am ko ak jotadi mi ngi ñëw jot bu nga amee jot nag sa jot boobu delloo ko yàlla ba bul sànq sa waxtu ci loo xam ne ni naqari na borom bi kon loolu it lu mat a bàyyi xel la fi nga amee jot
ca gerte di ñëwagul góorgóorlu ci lu baax saa yu gerte di ñëwee da nga tënk bala nga mënoon dootoo ko mën. beneen bi ci des ci li yàq sabab jukko yi ñaaw yi mooy àndandoo yu bon mbokk yi suñuy àndal dañuy ànd ak ñu baax waxtaan xare ne ko wasta fii fa kullu xarin bil maqaarini yaqtadi Cheikh Ahmadou Bamba waxoon na ne maanaam nit ki nga xam ne da ngaa toog ak moom wala ngay ànd ak moom soo ko yëgee bu la yëgul wala nga ko jikko mu waral la jikko kon nañ jéem a am ay xarit yoo xam ne dañuy ànd ak ñoom ci suñu pas-pas ànd ak ñoom ci suñuy jikko dégg nga ànd ak ñoom ci jëf lu baax ca moytandiku maanaam xarit yoo xam ne lan ñuy jural ëllëg soo ëllëgee ci problème loolu léeg-léeg ñu jàpp doomu aadama fekk ko ci barab yóbbu ko police wala fekk ko ci barab tuumaan ko dara la ko waral barab milieu ba mu nekk moo dul war nag ko waru faa toog wala ñoom ñi àndale ñoo dul ay àndandoom te warut a ànd ak ñoom nit ki nag soo bàyyee ab àndoom ànd bu mu def fekk fa boromam fooy képp koo xam ne nag bàyyi nga li nga xam ne moom la fi say maam nekk woon ak say baay nekk woon ko fi su ëllëgee la la ca dal yaa koy teg sa bopp kon loolee la koy waral mooy ab am ay àndandoo yu bon dañuy moytandiku loolu beneen bi ci des mooy bëgg àdduna am na loo xam ne mënu fee ñàkk waaye am na loo xam ne mën na fee ñàkk dund bi yàggu ab diir la wala nashta alfun summa alfayni baadahu fala budda min yawmin tasiru ila qabrin junni at ñaari junni at ñetti junni at bi sa ngi ñëw ñu wàqin pax ba mu xóot suul la woon la gannaaw lu fi jar yenn yi lu fi jar fér-fér gi lu fi jar waxante lu ñaaw lu fi jar xaste lu fi jar dafa lu fi jar kon nañ leen delloo si xar yi ci jublu yàlla Sëñ Tuubaa nee na woon ad-dunya mamar wal axiratu maqar adduna mi romb waay la alaxira mooy sax waay la ko man kaana mururuhu bil imani wal islam fa maskanuhu janna Sëñ Tuubaa nee na ku romb adduna ci liimaan ak lislaam ak lisaan soo léegi rek àjjana nga jëm kon bëgg adduna bu ëpp bi nan ko waytadu wabtaqi fi ma ataaka Allah daaral axira wala tansa nasiibaka mina dunya mun ta ñàkk waaye bu yooyu mun ta ñàkk nan ko bañ a def suñuy xol te def ko ci suñuy loxo beneen bi ci des mooy na ni soxlawoo ëllëg te bañ a soxlawoo tey laa tashtari dunya bi uxra ya fata man baa'a nuuran bi tuja fa sa yandamu la Cheikh Xadim waxoon li ci des bokk ci li sabab mooy ndaw ñu bari fonkatul seen ñaari waajur su leen yónnee duñ dem bu leen digalee duñ def bu leen teree duñ bàyyi te yonent bi sama nee na ngërëmal yàlla mi ngi ci ngërëmal ñaari waajur merum yàlla mi ngi ci merum ñaari waajur nan fonk waajur yi te di leen liggéeyee te di leen jëfal rawatina ku dem ba am say waajur nekk mag nga xam ne tey jii loo sàggal bu yóbbaale sa ngërëm su boobaa da nga am jafe-jafe fexeel ba loo mën nga di ko def ci moom fonk ko di ko jàppale di ko dimbali loo ci mën nga di ko def beneen bi ci des mbokk yi mooy li xew ci jamono mooy wasaa'ilu i'laam yi muy rajo yeeg télévision yeeg internet bi ak yeneen yu mel na moom bokk na ci ju ya xam ne mooy yàq ju yi nga teg lu waay neex wax ca lu waay neex sànni ca lu waay neex it déglu ca yooyu yëpp bokk na ci li yàq li yàq ju fi ñu toll nii mu mujj nag ci jamono ju toll ñun waxambaane yi ñu gis ne alqiyam al axlaaq yi jukko yu baax yu sell yi nga xam ne moom la ñu maam ñi bàyyeeloon ci penc yi moom la ñu maam ñi bàyyeeloon ci diine yi moom la ñu maam yi jàngaloon mi ngi bëgg a dañ mi ngi bëgg a dañ de ndax kër boo ci dem léegi ña indi nañ ci biir kër ga lu bokk woon ci kër ga wala ñu sos loo xam ne maam ya xamuñu ko woon bàyyi ya xamuñu ko woon ca mu jóoyoo ak diine li maam ya xamul woon ak bàyyi ca mu ànd ak diine l'islam da koy nangu waaye li maam yi xamul woon ak bàyyi ca bàyyi wuñ ko fi woon ca mu juyóog diine bu boobaa lañ koy moytandiku ca loolu lépp boo xoolee xiyam yooyu jukko yooyu tax na dëkk yu ci bari mu am ay xew-xew yoo xam ne mi ngi xew ci barab yu bari moo waral amam cheikh yi waxoon ne innama mumul axlaaq ma baqiyat fa in dahabat axlaaqum dahabu askan boo gis famille boo gis ñun ñoo gis jukko lañ leen xamee kenn ku ci nekk nag jukko jël la xamee woon boo xasee dañ ci yow ay doomu aadama rek fa dajee kon nan góorgóorlu ba jukko ji ñu xamee woon képp ku jóge fii askan wa nga bokk njaboot ba nga bokk fa nga sotti koo jukko jël xamee askan wa ak njaboot ga na nga ko téye ci dëgëral ko ci gën koo sàmm waaye saa yoo ko sàgganee bàyyi jukko jël xamoon askan wa ak lan xame woon ci sa maam ak la taxoon yow ñu jën a topp nga bàyyi ko fa nekkat ci leneen boo liggéey loolu ca dara rek yaa ko teg sa bopp bokk yi fi ñu mujjantale mooy li bari ci yàqute gi ñu nekk mooy jigéen ñu bari buñ solee dañuy mën naa dañuy rafet ñu bari ci ñun tàmbalee ko ci man ak keneen na ni góorgóorlu ci soxna yi ñu yàlla dénk
jéem leen teg ci ak jub doom yi ñu yàlla dénk ñu jéem leen teg ci ak jub di saytu li fi ñuy dem fi ñuy dugg li ñuy sol ak lu dul sol loolu nag suñu borom nee na qu anfusakum wa ahlikum naar fexe leen ba fegal seen bopp sawar ak seen njaboot te gis naa ne ñu ci ëpp seen bopp la ñuy protéger mais njaboot gi sax mu ngi ci dara ca boo liggéey njaboot gii la yàlla dénk masuliya ngi ci te masuliya boobu yàlla dana ko laaj ëllëg kon nañ góorgóor ci yar leen ci jàngal leen ci xamal leen ci teete leen ci fexe ban teg ci siraatal mustaqim ba bu ëllëgee buñ lay ak suñu borom suñ digganteeg moom kenn njaboot gi du ñu yey waaye bari na ci ñoo xam ne bu ëllëgee seen njaboot dañ leen yey te gis ngeen la Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Omar tamit daal ko yóbba kenn ku ci nekk war ngaa sonne ci njaboot gi la yàlla dégg fexe ñu jub fexe ñu teg ci siraatal mustaqim léegi nag jamono ji toll njaboot gi jub mooy gi am alal ji nga xam ne moom boo laajee million mu joxe boo laajee ñaari million yu joxe ka sax ca jàkka ja solu xaftaanam solu bologom fajar du ko tardé ma ngay berdi ma ngay julli ma ngay def lu mu mën a doon moom la ñu gën a sàggane ca ka nga xam ne moom ab dërëm doom lay joxe saa su ne te dërëm boobu muy joxe saa su ne soo liggéey yàlla dana ko laaj foo ko jële ba nga ko jële ba nga ko amee foo ko def ba nga ko defee noo ko doon dunde ak noonu ci doon dundale kon adduna bii li nga xam ne moo fi nekk ñu di ko gis jërul fër-fëri jërul mbir suñu borom noppi na ci ñeent te Sëñ Tuubaa waxoon nañu ko wa farraqal mawla min arba'in ajal dig bi ngay faal xalqin maanaam bind bi mu la bind xulxin jukko ji nga yor dégg nga risqin wërsëg bi ngay moo war a am Sëñ Tuubaa nee na suñu borom bu ñu ko bindee la damu xalima googee kenn ku ci nekk ci ñun ñii suñu borom bind na ñeent yi laata ngay gën a jamono wa farraqal mawla min arba'in ajal wa xalqin wa xulqin wa risqin xul naam loolu yi nag suñ ko xamee dañuy jiital yàlla ci li nga xam ne moo nekk suñu kanam beneen bi ci des mooy riba tasaaroo na jullit yu bari ñu ngi lekk riba ca lekk riba baaxul na ni ma tondiku di leb bor duñ fay di jël alali jàmbur dégg nga di leb ci banque yi intérêt di ci topp ñu di ko jël di ko jëfandikoo dégg nga wala ñuy trian wala ñu mën a doon na ni ma tondiku loolu baaxul te bokk na ci li waral ju koy yàq ci jamono ji na ni ma tondiku tamit yow ñàkk wax dëgg nañuy wax nit ñi dëgg te mooy am solo Cheikh Ahmadou Bamba nee na alxaqu xaqun laa yanqalibu baatilun wal baatilu baatilun laa yanqalibu xaqa Sëñ Tuubaa ne dëgg-dëgg lay doon du soppal ñu mukk doon ay caaxaan lay doon du soppal ñu mukk doon dëgg Cheikhul Khadim nee na ku sax ci dëgg doon dëgg faa wéet bisa ngi ñëw da nga wéttaliku Cheikhul Khadim nee na ku nekk ci caaxaan mbooloo ma dar la naan la yow nga naan mën a ñu naan la yow nga naan mën a bisa ngi ñëw boo gestoo Sëñ Tuubaa nee na doo gis yoon yi dal kon nag sax ci dëgg cay wax dëgg ca ñeme dëgg cay def dëgg bi ci mujj mooy xëcc ak xadiya ak xiyaana war gi bëri na wari gi bëri na doomu aadama yi ñu bëri wóolutul seen moromu doomu aadama ndax koo ci wóolu mu war la koo ci dénk mu moom it mu war la wala mu jox la jukko boo xam ne yaa ba nga yaakaaroon ci moom day dañ kon loolu bokk na ci li yàq jukko yi fi jamono bi ci des bi ci mujj mooy wax ju ñaaw ji ñuy def di ko wax suñu mbokki jullit wala ñu di ko wax suñu mbokki suñu morom nan koy méttidu nit ki soo ko gënu la nit la ñuy gën a doomu aadama mbokk yi mooy lan zaalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim dañuy gën a bëgg doomu aadama mooy ragal yàlla mooy gën a ragal yàlla rek ko jàppal ne kooku moo la gën waaye madd yàlla yi mooy matériel adduna bu nit barale ba nga jàppal ne moo la gën situation rek yàlla moo koy jox yàlla mooy seet ku ko neex mu jox ko waaye fi mu toll nii jamono ñuy toll da ngay gis jullit boo xam ne day wax moromam mbokkum jullitam lu ñaaw wala mu teg ci moom ay tuumaam yoo xam ay tuuma yoo xam ne tëgg ko ci ay firnde ca nag nan bàyyi xel ne yàlla mën na lépp de waaye ñetti bàkkaar yi moo am bi ñuy jéggale bi ñu dul jéggale bi ñuy fayanti koo bi ñuy jéggale mooy bi nga tooñ yàlla bi yàlla di jéggale maanaam bi yàlla di jéggale mooy bi nga ko tooñ bi ñu dul jéggale mooy bi nga wutale yàlla morom ca yàlla amul morom qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla nee na bàkkaar boobu du ma ko jéggale mu ku ma wutale yàlla man morom bi nga xam ne nag dañ koy fayanti koo yoonu suñu borom nekk fa mooy àq yi yoral li ñu julli yi na nañ mooy tandiku xàq di waxante lu ñaaw wala ñuy defante lu ñaaw wala ñuy ñàkk yéenante jàmm kenn ku ci nekk na nga yéene sa morom jàmm ca lépp la bëgg sa bopp ci lu baax nga bëggal ko suñ ko defee soo léegi bu dajeeg yàlla lépp dana baax yal na yàlla jéggal yal na yàlla sàmm yal na yàlla aar yal na fekkee déwén kenn bañ a màgg yal na fekkee déwén kenn bañ a màgg yal na yàlla defal wér yal na yàlla defal poos yi ñu man jaam yàlla képp koo xam ne tooñoon naa la wala ma mas naa wax lu ñaaw maa ngi lay jéggul te di la baal di ñaanal suñu kilifa bu tedd gi suñu kanam muy sëriñ Xalifa du ma faj du ma dañ mukk di ko wax moom de li ko war a magaca bu fekkoon ne ñëpp meloon na moom fii ci pénc mii ñun ñii nga xam ne ñun la yàlla dénk jumaa ji
ak ñi nga xam ne ñoo doon kàndal suñu xol da sedd ni guyu ci moom li suñu xol sedd guyu ci moom nit nag boo ko dee ab sàmm bu fekkee dafa yor ak jur di ko sàmm faaw mu leen di jox ngooñ wala mu leen jox ndox wala mu leen jox lu lekk moom nag ngooñ mi ngi jox ngooñ mu ngi jox lekk mu ngi jox lam ñu war a def du ko ñaan lu yàlla defal ko fan mu gudd wu ànd ak wér ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal nekk fii kullu aamin wa antum bil xayr wasalaamu aleykum